jërë ngeen jëf dafa am benn doomu xaj boo xamante ni foog ma tontu ko mais balaa ma koy tontu foog ma tegal leen vidéo bi mu wax parce que dafa am foo xamante ni nag boo fa laalee rek laal nga ñu boo fa joxoñee baaraam rek maanaam joxoñ nga ñu su ko defee nag ku la laal boo ragalul laal ko ba tax na xaj bi dafa mbaw jëmale ci ñun foog ñu wax ko boppam wan ko boppam it muy Cheikh Bara Ndiaye. nga yanooti fii xoolal Macky Sall bi muy dem Daakaja. bi muy dem Daakaja. nga xam ne li ko topp ci ay oto yi oto yu 4x4 Prado yi. daanaka ëpp na 40 oto. xoolal oto boobu benn bu nekk li muy jar benn bu nekk chauffeur ba ko yor benn bu nekk garde corps ba ca topp benn bu nekk li muy def ci essence ak ka ca nekk maanaam ka ca nekk jiital biir ba lañ koy fay. d'accord ñooñu lépp loolu lépp boo ko boolee nga yan ko. gis nga dafa am loo xamante ni boo alkoo rek faw nga laal ko te jàpp naa ni danga alko gis nga yow ak Ousmane Sonko mi nga yaakaar ak politiciens yi lay jox alal ni la waxal yéen ñépp laa wax amu ci kenn koo xamante ni dinañ la bàyyi ngay duut baaraam ci Dakar Madina Gounass bu fekkee waxkatu dëgg nga rek waxkatu dëgg nga dangay wax dëgg te yàlla tax lijjantil millions yi gouvernement bi di jël fii Ndakaaru dugal ko Touba du yow fa nga fekk baax du murit nga du Touba nga fekk baax lijjantil 2012 ak léegi ñaata milliards le président dugal Touba lijjanti ko ak bu fay dem nan la fay demee bu demee nan lañ koy gàttandoo ak nan lañ koy dugalee lijjantil loolu gis nga seen yëfu naafiq yi ngeen war a ba kenn ku ne dafa am foo féete am foo nekk am foo bàyyi ko kenn ku ne dafa am koo yaakaar ginnaaw yàlla ak yonent bi dafa am koo dénk sa bopp ñun Dakar Madina Gounass bu Thierno Mohamed Seydou Ba bu Thierno Ahmed Tidiane Ba le xalifa général de Dakar Madina Gounass dañ koo yaakaar dañ koo jox suñu bopp te doy nañu képp nag ci jaamu yàlla amul lenn lu ñuy wuti fenn amul lenn lu ñuy jàngi fenn lenn nag leen lay wax mooy sa propos yi na nga ko retiré benn ñaareel bi mooy bu ci jaaraat ñun bi ñu juddoo dañoo jàngal alxuraan jàngal ñu charia jàngal ñu àdduna jàngal ñu diine ba pare nag jàngal ñu maandute nga yow maanduwoo yaruwoo amoo diine parce que rànkiñee nga yaag Sonko yaag Sonko sama yoon nekkul ci yéen ñaar parce que yéen ñaar ñëpp ay xaj ngeen vous êtes des chiens yow du yaag Sonko rek yaag ñi nga àndal ñëpp ay xaj ngeen ay doomi xaj ngeen tamit gis nga benn mbir dafa am seen doomi xaj gi ngeen war ko yemale ci seen bopp ngeen mbëwante seen biir ñun waxuñu leen a waxuñu leen bee du ngeen nekk doomi xaj ba pare bëgg yeb nit ñi Dakar président bu fay dem yow sa bopp daf la waroon yeew yóbbaale la président bu fay dem dafa war a yóbbu oto yi ci Ndakaaru gépp la war a yóbbu Dakar Aly Ngouille Ndiaye dafa am lu mu waxoon dama leen koy dégtal léegi ngeen déglu ko. tey jii nii peut-être quand même beaucoup de mois se sont passés depuis mars waaye bari na lu fa xew loo xam ne lii dafa mel ni sax dañ ci bàyyiwul xel trop bu ngeen fàttalikoo bi mbas bi di tàmbali lan la tombek Dakar Madina Gounass retraite spirituelle li am Dakar Madina Gounass amul fenn man fu ma ko gis ci àdduna maanaam nit ñi toog des milliers de personnes pratiquement sous une tente pendant une dizaine de jours di jaamu yàlla dans cette promiscuité là c'était pas évident bu ngeen fàttali ko jour bi cérémonie officielle bi am daf ñu fekk réunion à la présidence de la République les autorités yi fa lañ tàmbalee ñu wax ak ñoom wax ak xalif bi li nga xam ne lii mooy problème bi nga xam ne bii ci la ñuy jëm bu fekkente ne programme bi bàyyi nañ ko ndaka nii mu mel. jërëjëf Aly Ngouille Ndiaye gis nga seede li yàlla def dafa baax ci jullit day seede dëgg Dakar mooy dental bi nga xamante ne nii fukki fanu yàlla ci biir àll jigéen duñu rax caaxaankat duñu rax fenkat duñu rax jëwkat duñu rax julli
jàng alxuraan ñaan yàlla sunu borom te lu ñu fa ñaan nag yàlla da koy nangu lu ñu fa ñaan lu ne yàlla da koy nangu kilifa mi ñu jiite it nekk kilifa bu maandu ku baax kooku yëlloona lu ne lépp luñ ko defal ci teraanga yëlloona lu ko ëpp yow Cheikh Bara Ndiaye nga nekk xaj doomi xaj ba pare am looy wax ci dentalu Dakar président bu fay dem lu mu fa yóbbu rek am na lu mu fa jële lu ko ëpp doole parce que luñ ko defalul ci àdduna amul benn nag laa dama lay wax benn mbir gis nga sa doonub opposant sa doonub xaritu Sonko su ñoon nekku ci xaj nga muy xaj ngeen di ñaari xaj di ànd su ñoon nekkul ci yéen donc bu leen yeey yàbbi jëm ci Dakar di ngeen bëgg du ngeen ko am réew mi ngeen di wuut bi ngeen di wuut nii du ngeen ko am xam ngeen ne sax du am yéen xam ngeen du am yow amoo kilifa xaj nga te doomu xaj nga Dakar Madina Gunaas du sa morom du sa moroomi bàyyi ña fa ne ñoo la dàq jàng raw la ëpp la xam-xam ëpp sa ndey ak sa bàyyi xam-xam koo munti yaakaar ñun ki ñu yaakaar ku gën ki ñu yaakaar ku gën ñun ngay doomi xaj di am looy wax ci Dakar Madina Gunaas waaye fit cee waay doomi xaj